Madiambal Diagne lu mu wax du dëgg. Madiambal. kon ba ci voyage am bi du dëgg. Madiambal lu mu wax du dëgg. waaw lu mu la wax du dëgg. voyage am bu njëkk wee mu naan dañ maa arrêté woon barke sëñ Touba kenn arrêté wu ko. billaahi day fen may nag ma tontuwaale tuuti Badara Gadiaga. yow rek démb dama koo gis mu naan waa ana milliards yi. 7 milliards yi dem ci diggante bi ënëmu. loolu muy laaj si milliards yooyu laa ko bëgg a wax fu mu dem. ziar naa leen bu baax a baax bu ko defee ñu dem seetaani Cheikh Bara Ndiaye li mu wax ci Madiambal Diagne ak Badara Gadiaga gaa ñu dem seetaani vidéo bi ba pare ñëwaat léegi. bon bu ma doon waa kin sax du ma weddi Madiambal Diagne lu mu wax du dëgg. Madiambal. kon ba ci voyage am bi du dëgg. Madiambal lu mu wax du dëgg. waaw lu mu la wax du dëgg. voyage am bu njëkk wee mu naan dañ maa arrêté woon barke sëñ Touba kenn arrêté wu ko. billaahi day fen billaahi day fen barke alxuraan lum la wax ci àdduna du dëgg. waaw lum la wax ci kaw suuf du dëgg kooku moom man maa la ko wax. lu Madiambal wax suba ba ngoon day kàcc mooy nit ki gën a xam ci histoire àdduna ci gën a ñeme ay fen ak gën a ñeme tappale Madiambal Diagne lu mu wax du dëgg. Madiambal mooy toog ci Pam Ngagne Ndiaye ne ko waaw keroog bi président demee Amérique ñu koy yuuxoo man bind naa ci sama tweet ne waru leen a yuuxoo président yow kan moo yuuxu Diomaye nga xam ne ma am daa dem ba moom li muy fen day mel ne sax da koo mujj gëm daal yow fan lañ yuuxoo Diomaye ba nga naan bañ koy yuuxoo wax naa leen président waroo leen ko yuuxoo fan lañ ko yuuxoo yaa ko gis kan moo gis fu ñuy yuuxoo Diomaye pourtant moom nee na gis na ko bay bind naan bu leen yuuxoo Diomaye du wax dëgg loolu moom ma xamee leen ko noonu rek waxi Madiambal moom man de bu ma sañoon dootuma ci commentaire doo ci muñ wax dara te yàlla nag naxut kenn Madiambal ku xool jëmm ji xam ne denc ko ci yiw fenn ba koy wax wala mu koy jëf waaw nga waxal président lu dul yoon moom yoon war na la ci war a mën a jëru ko bàyyi leen rek ñu bàyyi leen nan xam nga kuy wax moom ku la gëm nga bëgg nan xam ne rek day fen ñëpp xam ko mu jeex képp kon jeex waaw da nga may nag ma tontuwaale tuuti Badara Gadiaga yow rek démb dama koo gis mu naan waa ana milliards yi 7 milliards yi dem ci diggante bi ënëmu loolu muy laaj si milliards yooyu laa ko bëgg a wax fu mu dem parce que jàpp naa ne bu amoon benn xaalis bu réer moom milliards yi Macky la ko war a laaj parce que yow koo xam ne ba ñuy signé contrat bi Macky fi ne bi ñuy génne xaalis bi Macky fi ne bi ñuy dàq sax entreprise Sénégal bi Seydou Kane jiite Macky fi ne ay milliards bu dee da caa réer yow loo koy laajee Diomaye yoonu Diomaye nekk lu mu ci xam yow nga dem dugg carotte ba réer ca marché ba nga ñëw di ko laaj ki doon togg añ bi loolu sa yoon nekk yoonu Diomaye ne ko ci mais dama koy wax da milliards réeru ci xam Badara dafa naa fekk na ma ko jéggal na mais wallahi baat boobu rek laa ko mën a wax mooy nga jàkkaarloog nit ñii man loolu bëriwul lu ma koy gis mooy jàkkaarloog nit ñii ci télé mu toog mu wóor na ne moom mii xam na ne moom day fen xam na ko Badara moo la gën a xam ne li muy wax du dëgg waaye da koy wax xaw ma dañ koo fay xaw ma daanaa fekk ñaar yëpp benn mën na cee nekk mais moom xam na ne li muy wax du dëgg parce que dossier boobu amul kenn ku ciy wax te xamoo ne da ngay fen waaw xam nañ léegi dañuy préféré rek jàpp na sénégalais yi moom ay dof lañ ñu naan nii mel ne muus muy ngelaw loolu du dara parce que ñun dañoo yoree làmmiñ yoree xel te dàqoo leen ñoo wax te bu ñu ubbee sunu làmmiñ sénégalais yi danañ ñu dégg te sénégalais yi dañuy dof ñooy jugé après ñun li ñu bëgg te wóor na ma ne ñu ëpp ci patriotes yi loolu lañ bëgg mooy nu ñu def ba Sénégal développé Ousmane Sonko am ndam loolu lañu yàlla nattoo ay patriotes lañ dañoo bëgg Sénégal ba noppi nekk ay sympathisants fidèles ci Ousmane Sonko mu sumb aw yoon dig sénégalais yi ne moom mën naa defar Sénégal ci maandoom ak xam-xamam ñu gëm ko futti suñuy grand bu takk suñuy caaya topp ci ginnaaw lu dul loolu yitteeluñu nañ ci nekk maire ak buñ ci nekk maire nañ ci nekk député buñ ci nekk député loolu intéressé wuñu te la plupart ci patriotes yi intéressé wu leen fan nga mas a gis parti pouvoir boo xamante ne bi mu ne postulé leen nekk ay candidats plus de 10 mën ngaa wax ne 10 000 personnes kenn ko ne nee nga bëgg naa Ousmane Sonko ñëw tranché ne ñii laa jël
muy 165 personnes 980 nangam personnes yooyu yëpp ci saasa ñëpp dañoo lemaat seen bëgg-bëgg ñëw toog. waaw dégguma kenn mësu koo gis ñoom loolu lañu war a laaj fan la Ousmane Sonko yeew ay nitam ba bu nee weex na ñu ne ko tàll bu nee ñuul na ñu ne ko kukk. Macky Sall mësu koo am Abdoulaye Wade mësu koo am kenn mësu koo am ci ñiy politique. ñun ay patriote lañ. ne ci palais beeg ne ci kaso ba lam yemale. liñ nekk rek mooy bu ñu làmbee suñ xol nañu wóor nañu liñ nekk devoir la tañ dëgg la amul leneen luñ ci itteel. te patriote yëpp ci lañ nekk. parce que bii yoon dafa leer Ousmane Sonko dane ku bëgg tàllalal sa loxo 10 000 personnes tàllal mu jox 100 personnes ñëpp kontaan. ah oui. loolu du parti ñun yoruñu parti yoruñuy militant li ñu yor la gaa yi wër ba léegi xamagun lu mu léeg-léeg ñii ne daayira la léeg-léeg ñii ne taalibe ngeen léeg-léeg ñii ne tariixa la léeg-léeg ñii ne ay soppe lañ léeg-léeg ñii ne dañoo dof léeg-léeg ñii ne da leen a liggéey léeg waaye noo xam lu mu mën a doon daal Sonko la ñuy topp bu nee waaw ñu ne waaw bu nee déet ñu ne déet wasalaam bu nee weex na ngeen bu nee weex na ñu ne ko tàll. jaajëf gaay ginnaaw bi ngeen seetaanee vidéo bu pare seetaan ngeen Cheikh Bara Ndiaye bu pare abonné leen like partager Cheikh Bara Ndiaye nag yow war a woon yàq sa temps ci Madiambal Diagne quoi pour wax ñu moom mooy kan wala Badara Gadiaga ndax ñun Madiambal moom yaakaar naa Sénégal yi yépp xam nañ ne moom fenkat la quoi lu Sonko wax ren bu déwén jàppal ne dëgg la Sonko ban at la waxoon ne Madiambal Diagne dafa fen a fen bu ñuul kukk ban at la ko waxoon quoi kon léegi lañ koy doog a confirmer léegi la ñuy doog a xam ne kii fenkat la quoi ndax Madiambal Diagne lépp loo xam ne daal wax na ko du dëgg quoi comme ni ko Cheikh Bara Ndiaye waxee dana woon Bassirou Diomaye Faye amel na King Fahd Palace bor boo xam ne fayagu ko ba léegi nii waa King Fahd Palace génn nañ ne loolu du dëgg quoi benn 15 bi gën a tuuti sax Bassirou Diomaye Faye yoralu leen ko léegi après Madiambal Diagne waxatoo de bi nga waxee bi nga bindee ñoom ñu génn weddi loolu noonu danga ne tekk sa rukk waroon nga génn quoi nga ne da ngay fen nga honnête quoi nga honnête nga génn ne man li ma waxoon du dëgg lii miin nañ ko ci Madiambal quoi nekkul loo xam ne dafay lu bees ndax koo xam ne ñépp xam nañ ne moom fenkat la ñépp ko xamaa xanaa kay wax ko ñàkk a wax fi nekk mais ñépp xam nañ ne Madiambal Diagne lu mu wax ren bu déwén du dëgg day fen kon Cheikh Bara Ndiaye jarul woon ngay yàq sax sa temps duñu xamal ne kii fenkat la dafa am nag doom Madiambal Diagne dafa am benn doomu fenkat bu fëli temps yi nii jël ay fen rek gàlloo ko ci ndoddam moom yàgg na fi quoi mais xamuñu woon ne kii lu muy génne yëpp lii la quoi muy Badara Gadiaga su mu nekk jàkkaarloo ku nekk xam na ne Badara Gadiaga moom bi mu fexee ne yor na oto boo xam ne buy dewal boo Jakarta traverse ci kanamam nii oto bi day jékki-jékki feneen taxawal boppam boobu la commencé di wut buntu ñëpp xamoon nañ ne kii day fen li muy wax nii du dëgg mais da doon wut buntu boo xam ne buntu fen la quoi. Badara Gadiaga comme ni ko Cheikh Bara waxee rek nee na Bassirou Diomaye Faye lay laajte milliards yi nga xam ne réer na quoi milliards yi fu ñu dugg mu ne Bassirou Diomaye Faye la koy laajte quoi te milliards yooyu noonu bi mu réeree ba léegi nii boobu jamono yu Macky Sall la woon léegi mu xaar ba jamono kii Bassirou Diomaye Faye mu koy soog a laajte quoi moo tax Cheikh Bara nee na ko demal nga laaj ko Macky Sall quoi loolu yoonu Bassirou Diomaye Faye nekk ci xanaa lijjanti rek ba xam milliards yi fan lañ ko dugal Bassirou Diomaye Faye moom mën na loolu quoi lijjanti boo xam milliards yi fan la nekk ak kan moo ko dóor ak fan lañ ko dugal ñu indiwaat ko joxaat ko askan bi Bassirou Diomaye Faye mën na loolu quoi mais à part loolu amoo looy laaj Bassirou Diomaye Faye ci xaalis buñ gisatul wala xaalis bu ñu luubal ndax boo gisee li waral tardement réew mi ba léegi nii lijjanti xaalis bi fan lañ ko dugal loolu kese la mais du ñàkk mën liggéey du ñàkk am xam-xam bi du leneen récupéré waat suñu moomeel kese moo tardé réew mi instant bii nii depuis 6 mois bi ñu fi nekk nii dañuy lijjante suñu moomeel fan lañ ko dugal moo tax gars yi dëgg bi xaw a dëgër nii mais comme ni ko Cheikh Bara waxee rek gars yi gën leen focus quoi lu dul Pastef du dara lu dul Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye ñoom ñooy jiitu Pastef lu dul ñoom fii dara amu fi quoi leneen nañ gëm loolu quoi nañ dugal loolu noonu si bopp nit ñi
xamal leen ne fii Sonko moo fi nekk keneen nekk fi ñu waajal le 17 nag ci élection législative yi gars yi nee nañ focus mais focus nañ ñëpp xam nañ ni yéen focus ngeen mais focus bi dafa am lu ko gën quoi le 17 ñëpp génn dem votel Pastef ndax ñu am majorité ndax xaalis bi nga xam ne ñoo ngi koy wër ba léegi nii pour defar réew mi ñu mën ko jot bu ñu amee majorité assemblée rek xaalis boobu noonu dañ koy jotaat ndax ministre yi nga xam ne fi lañ nekkoon di def lu leen neex di lóobal balaa ñu leen di juger dañoo dem assemblée nationale ba voté ko ba pare fekk ñu am majorité foofu noonu ba pare après ñu voté ay loi yoo xam ne dañuy mën a topp ministre yi ba ci président Macky Sall dañ koy topp après mais il faut que ñu am majorité assemblée nationale. kon gars yi élection yi nii comme ni ma déggee Boubacar Camara di ko waxee rek duy caaxaan quoi duy caaxaan waruñ ko ñàkk tamit nañ ñu jaral lu nekk pour ñu am majorité assemblée nationale gars yi bu leen ko foyee bu leen ko caaxaanee focus bi nag waa am na solo trop neex na ndax opposant yi moom kenn déggatu leen kenn gisatu leen kon loolu dafay firndeel ne rek yéen a doon may bës gars yi quoi ñun boobu ñun ñoo doon may bës opposition bi fi nekk ñun ñoo leen doon may bës comme que bàyyi nañ partage seeni affaire bàyyi nañ publier seeni affaire ñoom dañuy suulu quoi kenn dootu leen gis kenn dootu leen dégg kon gars yi focus bi baax na ci torop mais am na lu ko gën ñun ñëpp ñu àndandoo votel Pastef daas suñu carte électeur daas suñu carte di waajal 17 le 17 incha allah gars yi bëggee naa leen bu baax a baax di leen wax ngeen di abonné di like jaajëf sama gars yi ba ci beneen vidéo